Sëriñ Tuubaa waxaat ni bu fekkee saxal nga waxtu woo jullee farata ba noppi nga jàng ci ayatul kursi yu nee na li lay tee dugg àjjana lenn dong la mooy dee rekk moo dox sa diggante ak dugg àjjana wa kullu man bu'aydi kulli fardi yaqra'uha faja bi xayril xardi id lam yakun yamna'uhu min adduxul li jannati llahi siwa mawtin yasul nee na ku saxal waxtu wu jullee farata ba noppi nga jàng benn ayatul kursi yu lenn rekk dox sa diggante nga dugg àjjana mooy dee waaye waxtu woo deewee rek am na ñu wax ni sax booy sukkuraat rek la la yàlla di tàmbalee woon sa kër ci àjjana ngay jàkkaarloog moom. lixlaas nag muy xul wallahu ahad boo ko jàngee benn yoon mel na ne alxuraan bu doon ñetti xaaj la jàng benn xaaj ba boo ko jàngee ñaari yoon dana mel ne alxuraan bu doon ñetti xaaj la jàng ñaar ya boo ko jàngee ñetti yoon nag moom lixlaas danga mel ne jàng kaamil bépp wa suratul ixlaas yaa iqwaani taadilu aydan thuluthal quraani. Sëriñ Tuubaa nag nee na képp koo xam ni jàng nga xul wallahu ahad te mooy lixlaas ñaar téeméer yoon ci bés sunu borom da nga lay jéggal bàkkaar yi juróom fukki at dana mel ne dangaa dund juróom fukki at yoo xam ni danga ko mooy yàlla ci juróom fukki at yépp bàkkaar ya nga cey def bàkkaar yu toll noonu nii yàlla dana la ko jéggal yow mi def ñaar téeméeri xul wallahu ahad ci bés yàlla dana la ci jéggal bàkkaar yi 50 ans te mooy juróom fukki at wax nañ ne bu fekkee li nga dund sax mu ci juróom fukki at bi nga ngay def 200 yi yaa ngi am 18 ans sunu borom day génne 18 ans yi ci 50 ans yi lépp loo dundaat ci kanam lépp loo def mu jéggal la ko ba 50 ans yi di bat ci 200 yoo def rek ci xul wallahu ahad. waaye nag wax nañ ne bàkkaar yi nag bor yi bokku ci bor yi nga yoreel nit ñi moom fokk da nga koy fay ndax yàlla li dox sa diggante ak moom rek la lay fay la lay jéggal bokk waaye li nga tooñ mbindeef fi moom mbindeef fi rek la ko mën a jéggal kon loolu yi rek ba tey bokkaat na ci njëriñul xul wallahu ahad. di ko jàng ci julli tamit bari na lool tuyaaba. Sëriñ Tuubaa nag nee na waxtu woo koy baril rawatina ci julli sunu borom danay seetal saw yaram ci sawara kon di ko baril tuyaaba ju baree ngi ci. kataba rabbuka lakal baraa min naarihi fal tukkathiril qiraa. nee na képp koo xam ne nag ginnaaw ba nga jullee suba ba noppi wax nga xul wallahu ahad fukki yoon ak ñaar nee na mel nga ne ku jàng ñeenti kaamil te bis boobu yi nga defee loolu yaa gën ci kaw suuf xanaa kay ki def lu ëpp comme loolu yi nga def. fa kullu man qara'aha 12 bu'aydi subhin fa ka'annama qara kulla al-qur'ani 4 wa kana afdala ahli al-ardi yawma haana.